joxoñ ab baaraamutuma njiité réew Macky Sall ne luy njig njaaga moom dafa joxul benn gëdd suñu magistrature bi ci biir xibaatam da ngeen ci dégg kàddu yi nga xam ne ni moom la ci rotal. adduna gépp di màggal tey ji bëccëg bi ñuy duppee travail invisible fii ci Sénégal ñu bandee umpale ko waaye travail nag invisible bu ñu ko waxee rek suñu xel dafay daal di dem ci suñu jigéen yi nga xam ne nekk ci kër yi ci biir xibaar tam daa ngeen ci dégg reportage gi ci soxna Ndiaké Mbaye def bon mbokk yi daal mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi yéen mbokk yi saxoo dégloo ko seetaan Walf TV asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi musiba am fële ca Touba Ndiakhane di benn dëkk boo xam nga nekk foofee ci diwaanu Touba seen soxna su toll ci juróom fukki at di wuyeekoon ci turu moom Anta Diop moom la ñu fekk kon mu faatu gannaaw bu ab camion gris yéegee ci kawam loolu yi kon mu ngi am ci suba tey jile waaye bu ñu sukkandikoo ci ay mbokkam moom soxna si xel mi taxu koy demee noonu dañuy dem ci diwaanu Touba fekk fa Mamadou Makhtar Sarr. musiba mbaba kumba la ñu nemmeeku ci quartier Ñaxaan nekkee ci commune bu Touba benn soxna bu am lu toll ci juróom fukki at di woy turu Maam Anta Diop moom la camion jaar ci kawam ba mu ñàkk bakkanam mbir mi mu ngi am ci talaata ji ci boori 9h ci quartier bi nga xam ne diggam ak Daaru Karim mu ngi toll ci 2 jàpp 3 kilomètres ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko nag wax nañu ne Maam Anta Diop mi dafa am feebaru xel gannaaw ba mu génnee këram nag doon ndékki ci la tëdd ci mbedd mi camion bi nga xam ne da doon wër di samp ay poto ci quartier Sancaan yi mujjee jaar ci kawam soxna si Maam Anta dal di ñàkk bakkanam ci saasi sapeur yi bi ñu leen wooyee jël nañu néew bi yóbbu ko ci morgue bu l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba gendarmerie bu Belel dal di ci ubbi ab l'enquête Touba Mbacké Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri. jaajëf Mamadou Makhtar Sarr ñu ngi lay sant di la gërëm njabootu Abdou Latif Cissé di sëriñu daara bi nga xam ne lañu tëj kaso ca diwaanu Louga gannaaw bu mu dóoree kenn ci ndongo yi mu doon jàngal faf koo koy jaaree fa wuyu ji boromam njabootam ak mbootaay gi ëmb sëriñ daara yi nekk fële ci diwaanu Louga ñu ngi mobilisé wu ngir fayal ko fukki millions yi nga xam lañ gàlle ci ndoddam muy ndàmpaay bi nga xam moom la war a jox njabootu xale boobulee dañuy dem ci diwaanu Louga fekk fa Oumar Kayre. gannaaw ba ñu condamné Abdou Latif Cissé famille bi dëkkee ci quartier Coxna ci Louga ne duñu def lu dul sant yàlla te bàyyi lépp ci loxoom papam di Mbargu Cissé ne lii mënul woon a ñàkk ci dundu doomam bi sunu borom fi mu daan awale góoru yàlla yi ba leen di jox yenn martaba yi foofu la awale Abdou Latif yaqin laa am que Abdou Latif bu jógee fii martaba bu mag la ko sunu borom di yéege du masal coono tam famille bi nga xam ni fa la xale ba bokk parce que xale bi tam bu ñu fàtte ni sunu ndongo la. Abdou Latif Cissé jàngalekatu alxuraan la woon ci école coranique bi nga xam ne yaayam di Mbayang Cissé moo ko sancoon daal di génn àddina 2 weer laata moom mi ñu koy jàpp. ci école bi tamit la soxna Khady Dramé jànge nekk lauréate concours national ci jàng alxuraan ci atum 2019 jël tamit juróom-benneelu place ci concours international bi nga xam ne dajale woon na juróom-ñaar fukki réew gis nag rôle bi nga xam ne daara ji mi ngi koy joué jëm ci njàngalem gone yi waral fédération association maître coranique bi nekk ci Louga fas yéene nag dajaleel Abdou Latif mi fukki million mu di ndàmpaay li nga xam ne moom la war a jox famille Abiboulaye Camara bi génn àdduna. peuple sénégalais rawatina ñi nga xamante ni alxuraan ñor na leen ñoom la ñu sas woowee ñu woote ci am ndaje nag le 7 avril mboolem département boo dem noonu lañ ko fas yéene taxaw di ci woo autorité yi. am nag lu toll ci fanweeri at Abdou Latif Cissé tëj nañ ko ci juróomi ati kaso famille bi nag ne ñoom duñu def benn yoon appel ni lépp dañu ko teg ci loxo yàlla waaye nag ci école bi nga xam ne moom fi la doon jàngale amul benn yoon bu élève am yi di julli te duñu ko ñaanal. Oumar Kayre Louga Walfadjri. jaajëf Omar Kayre ñu ngi lay sant di la gërëm ndaw nag yi nekkee fële ca Bignona ña ngay fësal xëy na mi ne gi ñu am jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall wax na ko ne dina jël ay koppar jàppale ko ndaw ñi ñoom nee nañ daal xel loolu yi mënuñu koy gëm bu dul dañ cee teg bët ndax du buleet njiitu réew Macky Sall di leen dig ay koppar dañuy dem ci diwaanu Ziguinchor fekk fa Amady Khalil Diémé.
président Macky Sall dafa promettre ci discours à la nation bu mu defoon samedi bi weesu ni dina jël ay ndogal pour mun a yombal li nga xam ne loolu muy xëyum ndaw ñi fii ci Sénégal améliorer bu baax a baax politique formation emploi financement ay projet ak soutien bu muy indil entrepreneuriat ak secteur informel bi ndaw yi ci région bu Ziguinchor ñoom dañoo réagir ñu bëri nee nañu daal ñoom lu ñuy xaar rek application mesures yooyu Mamadou Talibé Diallo moom mooy président conseil régional de la jeunesse bu Ziguinchor. président dafa ne day joxe 65 000 emplois ak 80 milliards de francs pour les jeunes mois de mai loolu boo ko déggee rek da ngay kontaan d'abord di tàccu mais nag loolu taxul vraiment ñu xaar lu bëri parce que wax bi ak jëfin bi des fois day wute donc loolu ñu xaar jëf la ñuy xaar donc loolu daal mooy suñu position. si diwaan bu ñu duppee Fogny mu nekk si département bu Bignona fi nga xam ne ñu bëri nee nañu zone rouge la ndax li fa am ay ndaw yu bëri ñoom daanaka nee nañu zone bi dafa mérité benn attention bu particulière foofu noonu si ndaw yu bëri ñoom dañuy yëngu si culture illicite bu chanvre indien moo tax zone bi dafa mérité traitement bu spécial pour changer li nga xam ne loolu moo fa nekk ku xam ne loolu moom mooy Ibrahima Anelka Sané yor seen kaddu. suñu zone mooy zone bu ñuy béy lu bon. entre guillemets yamba soo demee fële ñu ne la ñun suñu bon mi la culture illicite et la vente illicite jeunes yi amuñu fu ñu jëm amuñu lu ñuy def te ñu ngi fi toog il faut ñu lekk kuy lekk ku amul looy lekk da ngay dugg ci yoo xam ne wartoo dugg maintenant on a vu que les jeunes dañu dugg ci culture boobu noonu léegi ñun lu ñu bëggoon mooy état bi na ñëw ñi teggi lii ñi teg lii da ngay teggi nga teg ñi génne béyu yamba bi ñi teg béy mu ñebe bi béy mu ceeb bi maraîchage bi gerte. wante ndaw yu bëri yi nga xam ne dañ leen jege ñoom nee nañu gëmuñu benn yoon li nga xam ne loolu mooy promesse Macky Sall yooyu lee luñ koy exiger moom Macky Sall nee nañu na supprimer ay institutions yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yi nga xam ne ñoom ñooy tax rek Macky Sall mënul gis li nga xam ne loolu mooy priorité bi pour yombalal li nga xam ne loolu mooy xëyum ndaw ñi. Ziguinchor Amady Khalilou Diémé pour la radio télévision Walfadjri. Ziguinchor fa la ñuy ne ñu desandi fa ndaw yi dëkkee fële ca Fogny ña ngay samp laaj bëgg a xam ndax ñoom ci réew mi la ñu bokkoo am déet donte la ñu ngi yëngatu ci wàllu mbéy di yëngatu ci wàllu élevage ak yeneen waaye mosuñoo jot benn ndimbal boo xam dafa bàyyee ko ci nguur gi lee am ndaje mu yaatu moom la ñuy amal di sàkku si njiital réew Macky Sall mu jubbanti njuumte gu ni mel Demba Badji moo wax ci seen kàddu ñu teewlu ko ci micro Amady Khalilou Diémé. ñu ngi taxawal te lu ñu naan cercle de réflexion des entrepreneurs du Fogny maanaam kuréel la bi nga xam ne dafa ŋànk ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi fii ci Fogny te ku nekk taxawoon ci booram di jéem ay mbiram maanaam taxawal sa petite boutique maanaam di jaay wala def sa plantation bu ndaw di jéem di yar ay ginaar ak yar ay xar ak ay bëy on se dit que dañu seetlu benn mbir mooy saa yu nekk bu nit taxawee ñaari at wala benn at rek balaa moom mat rek mu daal di rës mu daal di wàcc daal di daanu daal di dugg ci fight ñu ne léegi il faut que ñu essayer xool entre nous ñu nekk di yëngatu dañu booloo ñun ñëpp ñu jéem a taxawal benn kuréel boo xam ne dana liggéeyam bu njëkk mooy saytu d'abord pour xool lan moo waral nit yi di chuter à chaque fois ñu taxawal dara. contrainte bi mooy ñun amuñu fu ñu jooyee amuñu fu ñu yëkkatee suñu kàddu ba nit ñi mën na dégg jàppale ñu ba ñu mën a doxal wala suqali suñu Fogny loolu mooy suñu contrainte yi nga xam ne ñoo gën a am maanaam problème formation la. deuxième bi mooy côté financièrement nan la ñu jéem a jàppalee xale ba ku taxawal mbiram rek mën cee dem ba tekki ci noppaleeku noppal famille effectivement ñun boo xoolee ba xool ñun ñu ngi ci Fogny mu ngi ci Casamance. boo xoolee li ci gën a am doole ci liggéey bi nga xam ne tey jii nii même bu soobee bu doonee dañuy wax liggéeyu nguur baax na liggéeyu état baax na waaye soo déggee lu ñuy wax souvent mooy nañu dellu ci suuf si béy zone bi ñu nekk nii muy zone Fogny suuf si nangu na bu ñu nguur gi jàppale woon tuuti ci lu mel ni maanaam ñu ngi réfléchir ci ay créer ay groupe yu ndaw maanaam ñeenti nit juróomi xale yu góor taxawal tënk seen bopp ne ñun béy la ñuy def kese maanaam ñoom bu ñu yeewoo dañuy béy lu ñu am ci béy bi jaay ko bu ñu jaayee séddoo ku nekk moom mën a gérer ay problème donc groupe GIE yu ndaw yooyu noonu daf ñuy permettre que bu ñu améliorer un peu agriculture nu ñu maanaam mécaniser un peu l'agriculture am ay matériel am semence am lépp li nga xam loolu lañu soxla ci agriculture donc loolu premier aspect bi déjà dina tax ñu téye xale yi fii ni jeunes yi. loolu dañu may ñu wax ci wàllu politique wax ci ndaje mi nga xam doon nañ ko amal fële ci diwaanu ginnaaw raay nord ak sud mu soxal waajtaayu mu soxal kon mbiru parti démocratique Sénégal ndaje moom mi nag dañu jàpp ne ci ak pëccoxoo la mujjee dañuy dem ci diwaanu Pikine fekk fa Théodore Semedo. ndaje bi nga xam ne karimis yi ginnaaw raay nord sud dañ ko amaloon ci mairie ginnaaw raay sud dafa mujjee ci pëccoxoo.
ndaxte dafa mënoon am ay xeex diggante ñenn ñi nga xam ne ñoo pare ak député bi Mame Diarra Fam ak yeneen militants yoo xam ne si diggante militants yi fare ak député Mame Diarra Fam ñoom ñu doon bañ yeneen responsable yi wax foofu nag la coow li daal di juree ba daal di andi ay xeex ndaje bi jotee fa tas ba nga xam ne yeneen militants yi fare si PDS di ko naqarlu ci nañ ko ko yéen fii si diwaanu ginnaaw raay si Théodore Semedo pour Walfadjri. politique la ñuy wax ñu desandi ci Oumar Sow di ab responsable APR nekk fu la ci Yeumbeul Sud sampani lu dem fas yéene jàkkaarloog Bara Gaye ci jongante bokk moomeel yi ñuy dëgmal ndaje mu yaatu mi ñu doon amal occasion woon ci conseil spécial njiité réew Macky Sall mu daal di ñaawlu ni Bara Gaye yore mairie bu Yeumbeul Sud Oumar Sow ñu teewlu ko ci micro Théodore Semedo. comme je l'ai dit maire bi c'est très catastrophique parce que bu mu fi nekkee ba 2014 ba léegi gisuñ fi benn réalisation bu mu fi def xanaa léegi xam na ne élection yaa ngi jot muy taf yëngal mais xam nañ ne il a lamentablement échoué sur le plan social sur le plan infrastructure sur le plan beaucoup de choses même ci plan sanitaire gis nañ ne tey même case de santé yi fi nekk wala poste de santé yi vraiment amuñu sax soutien de la mairie donc je pense qu'il a lamentablement échoué te Inch'Allah les élections c'est pour bientôt maa ngi ñaan woote autour de rassemblement à tous mes camarades de parti de la coalition pour que ñi ànd bokk ndey bokk baay mën a dem à la reconquête de la mairie de Yeumbeul Sud coalition la bokk candidat laa ci candidature pour mën a jéem a jële fi maire le maire incompétent Bara Gaye banlieue bi ay yëngu-yëngu am fi man en tant que homme politique nekk ci gox waa gox boobu ne dañ may sargal donc ça veut dire que waa gox bi ne dañoo kontaan samay action yi mu fi mëne tey sargal ma donc contentement laa ci am te bu ma waa gox gi sargalee man ma nekk ndaw nekk ci wetu président de la république yaakaar naa tey Sénégal la ñu sargal te le président de la république moom aussi moom la ñu sargal donc contentement la aussi di leen remercier bu baax a baax. gis nañ programme d'urgence boobu di 350 milliards ñu ngi lancé un appel que ñun waa département de Pikine commune de Yeumbeul surtout jeunes yi mun cee jot programme boobu en 3 tranches de 150 milliards 100 milliards 100 milliards donc yaakaar nañ ne ñun ndaw ñi soxla nañ ko ak les 50 000 emplois yoo xam ne d'ici fin avril dina am ñun aussi ndaw yi aussi tamit soxla nañ ko fii ci département bi ak fii ci commune de parce que xam nga contexte yi gi gisuñu benn responsable bu ñemee mobiliser ay nit woo leen wax ak ñoom parce que lan lu ko waral mooy nit bu la président dénkee ñàkku askan bi ñi la ciy fay war nga am générosité delloowaat ko askan bi département de Pikine ak commune de Yeumbeul na nga xam ne 2010 to 2021 am na xale yoo xam ne màgg nañu am na ñu tukki woon ñibbisi nañu am na ñu mënu woon dara mën nañ dara jël leen njabootu Macky Sall yëpp ngeen uuf leen ngeen xam ne lu benn nit lu benn mën ñaara ko dàq. toll nañ ci juróom fukki kuréel ëmb ay góor ak ay jigéen yu dem fekk ji nag ki nga xam moo di Habib Niang di ab responsable APR nekk foofee ci diwaanu Thiès gannaaw nag ba mu leen dimbalee ci ay financement moom njiiteel mouvement Suxali Sénégal bu woon almal na ab dug tàggatu jagleel ko jigéen ñi moo xam ci naka la ñuy saytoo xaalis ak yeneen dañuy dem ci diwaanu Thiès fekk fa Ibrahima Ndiaye. lu ëpp juróom fukk mbootaay yu ëmb ndaw ñi ak jigéen ñi fii ci diwaanu Thiès dem nañu rek fekk ji responsable politique APR bii di Habib Niang moom mi jiite woon fi rek mouvement And Suxali Sénégal ñu wax mbootaay yooyee am nañu rek ab jàppale ci wàllu koppor ngir rek ñu mën a demal seen bopp waaye tamit ñu mën a amal ay yëngu-yëngu yoo xam ne dinañ ci mën a dundee jàppale seen i njaboot Seynabou Dieng moom moo jiite jigéen ñi. tey nag dañu convoqué vraiment comme ni ma ko waxee ces braves dames pour may leen formation ci atelier ci formation gestion des finances mooy jàngal femmes yi ni ñuy gérer seen xaalis ndax il faut ñu xam ne xaalis bi nga xamee doom ngay liggéeyee bokkul ak xaalis ba ngay jëfandikoo sa kër il faut buñ deful différence boobu duñu mën a dem moo tax président Habib Niang tey sacrifié wu fay salle fay formateur pour accompagner ces femmes li ma koy faral di wax rek ce qui l'intéresse c'est l'autonomisation de la femme accompagner les femmes dans leurs activités socio-professionnelles et socio-économiques loolu moo ko ñor waaw ñu ngi convoqué président du groupement yi kese la ñu convoqué ak secrétaire seen secrétaire ñoom la ñu convoqué tey mais on est au nombre de 250 mais am na 50 groupements yi xam ne dañu rejoindre normalement bu ñu xoolee on sera au nombre de 300. lu jóge ay junni ndaw ak i jigéen ñoom sax jot nañu leen tàggat ci wàllu gestion financière waaye tamit transformation fruits et légumes ak nañuy liggéey eau de javel ak li ñuy liggéey saabu ngir ñu mën a rek demal seen bopp di mën a liggéey di dundee jàppale seen i njaboot bu nu sukkandikoo ci kàddu président Habib Niang. séminaire bi c'est pour ñun ñëpp képp ku xam Habib Niang xam nga Habib Niang si wàllu social et développement lay dox. depuis bi ñuy tàmbalee ba léegi si suñu activité politique à Thiès di accompagner président Macky Sall ñëpp xam ne ñun dañuy liggéey ngir askan bi si loolu formé nañ te di mot ay junni jigéen pour ñu mun a demal seen bopp. si loolu yaakaar naa gis ngeen que femmes yi formation ñu defoon nii pour ñu mun a demal seen bopp pour ñu mun a créer emploi wax naa ko sànq état mënul def yëpp. parce que jigéen tey
boo ko defalee benn formation mooy créer nga emploi yu bëri parce que bu paree li muy def day jël loolu dem jox ko ñeneen loolu création d'emploi la. fexe ba ndaw ñi ak jigéen ñi mën a rek demal seen bopp mënal seen bopp waaye tamit benn dëkk ñaari gaar sukkaliku ba faw loolu kese moom moo ñor ki nga xam ne moom mooy responsable politique bi ci APR fii ci Thiès muy Habib Niang mu ngi xam ne sax tàggat yooyee dinañ ko rek gën a baril waaye tamit fexe muy am saa su ne ngir rek askanu Thiès gis seen bopp. Thiès Walfadjri Radio TV Ibrahima Ndiaye. Conseil supérieur de la magistrature toog nañu lu ci ëpp fukki weer ak benn yoo xam daanaka daje wuñu Alassane Seck jiite Ligue sénégalaise des droits de l'homme joxaj ab baaraam jiite réew Macky Sall ne lépp moment dafa joxul benn gëdd kon suñu magistrat yi lee Alassane Seck lay wuyee mooy njiiteel kuréel googule am na ci ay leeral yu mu ci indi ñu teewlu ko si téléphone soxna Safiatou Cissé. président de la république ak nguur gi dañu farataalul conseil supérieur de la magistrature ndax li ci ëpp ci ay daje léegi consultation à domicile la mooy téléphoné laaj sa avis te loolu xam nga fekkee mën a am conseil des ministres chaque semaine alarba bu rek am na conseil des ministres donc daje conseil supérieur de la magistrature warul nekk lu jafe ndax ñooñu mësuñu fanweeri nit donc pour ñun daal loolu day wane toujours que nguur gi président bi farataalul conseil supérieur de la magistrature day wane ne aussi ñooñu da pareegunu ñoom pour jox indépendance bi war a am justice bi ñoom pareegunu pour def loolu moom leen gis te loolu daf koy firndeel day wane ne loolu moom bu seen priorité ñoom ci seen liggéey ak seen gestion réew mi dañ ne mënoo nekk président ñu wax trois pouvoir exécutif pouvoir judiciaire nga bëgg a nekk yow nekk ci bii nekk ci bay mënul nekk dine donc loolu mooy li jiitu mooy li mujj président daf ci war a génte président daf ko dégle woon d'accord na en 2019 bi def campagne électorale pour présidentielle 2019 dafa waxoon ne day génn ci conseil bi daf ci d'accord woon depuis loolu génnaat na ci kooku moom fekkee nañ ko dañ créé benn plateforme pour indépendance de la justice président bi yónnee woon Ismaïla Madior Fall mu nekkoon représentant candidat Macky Sall en 2019 dañ d'accord woon ci principe bi boobaak léegi diggaatuñ ci dara donc bu wane ne président bi ak nguur gi seen indépendance justice moom soxalu leen du seen préoccupation première moo tax ñun ñu war a jaaxle ni daal Sénégal gënagun ci liberté en tant que état indépendant ñu am indépendance de la justice te loolu mooy nekk premier pilier de l'état de droit. ñu wéy ba tey ci xibaar yi ab taxawaay ñaxtu moom la liggéeykat yi nekkee fële ca ministère de l'agriculture xëy tey jii ca buntu ministère bi la ñu taxaw gàlloo seen i sagar yu xonk cur di sàkku daal ñu fay leen seen ndàmpaay ñu leen ameel Mamadou Sonko mu wax ci seen kàddu ñu teewlu ko si téléphone soxna Mamou Diaby Gassama. ñun ñoo daje fii sunu ministère pour def sitting di wax ne sitting boobu nag préfet de Dakar da ko interdire mais comme que c'est la constitution qui nous l'autorise ñu xam sunuy droit bu baax ñu ne ñun dañ koy def par la force parce que sunu droit la ci ay liggéeykat ci ministère de l'agriculture kon sañ nañu ko moo tax tey jii ñu ñëw def sunu sitting fii nga xam ne mooy ministère de l'agriculture sitting boobu nag li ko waral mooy dañu doon laaj ay indemnité parce que fonctionnaires yi ci état bi yëpp am nañu ay indemnité ba mu des les travailleurs de l'agriculture muy indemnité de logement indemnité de technicité indemnité de risque indemnité yooyu lañ doon laaj ñu waxtaanoo nag ministère bi ministre bi ba ñu nangul ñu ko ba ñu signé un protocole d'accord bu ñu jébbal ministère des finances mais depuis boobu ba léegi def na lu man ñeenti weer ministère des finances ak ministre de l'agriculture boobu ba léegi ñuy tànkam lu yéeyuñ ci yàbbiwuñu ci voilà loolu moo waral tey ñu ne dañuy def sitting waaw. ak yokkute ku jéggi dayoo moom la ñu nemee ko jamono ji ci mboolem produit yi nga xam ne yëngatu ci wàllu tabax tonne ciment bi doon jar kon 60 000 léegi ñu ngi koy jëndee lu ci tolloog daanaka 70 000 PVC yeeg yeneen yu ni mel daanaka daal mbir yi moom jéggi yokk gi mu yokk foo ko natt rek weesu na fa tax askan wi yëkkati seen i kàddu kon di sàkku ci njiital réew Macky Sall mu gestu askan wi ndax la ñuy dund jamono ji métti na Mamou Diaby Gassama Ibou Guèye wàccoon nañ ci mbedd mi ñu teew leen ci reportage. ab yokkute moo am ci yenn jumtukaay ci lu ñeel wàllu tabax lu ci mel ni ciment njëg li yokku na tonne bi jóge ci 62 000 francs CFA dem ba 70 000 francs CFA ci suñu koppar fer bi nag jóge ci 38 000 francs CFA dem 50 000 naka noonu tamit njëgu béton bi daal di am ab yokkute lu tollook junni ci prix unitaire ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci lu ñeel wàllu tabax di ko naqarlu. xanaa di ko méttitlu di ko naqarlu rek nga xam ni nit ñëpp dañuy ñaan yàlla dund ba am luñ tabaxee am kër xam nga bu ñu débrouiller pour tabax. gars yi bu nee ba amuñu moyen bu ñu jëndee ciment chantier day taxaw su boobaa maçon yi bu ñu tabaxut menuisier yi duñ coffrer. béton bi lépp a yokk fi mu toll nii. dafa yokk manqué dañuy wax nguur gi mu gën cee bàyyi xel quoi gën cee wax. et puis tamit di surveiller bu baax ñi nga xam ne nii dañuy jël quantité yi di ko stocké bu nee ba moment bi ñu génne ko tamit. dafa jaadul quoi. jëndkat yi ñoom it bi la yokkute juróon na leen ay gàllankoor. ciment bi yokk nañ ko cher na trop parce que jógee na 60 000 dem 65 68 léegi 70 te pour nga am ko sax yombul. luy jëm ci construction lépp lañ ko yokk fer bi ciment importé local lépp
pour gars yi tabax dafa métti trop moo tax su gars yi ñëwee ne location day wàññeeku location dafa cher mais il faut mu cher avant da nga yer sa benn 15 millions nga tabax foo mën a dëkk bu fekkee am nga si terrain pare mu nga tabax mais léegi ak 15 millions boo ko fayee maçon bi la tabaxal location bi il faut mu cher foog état jàpp ci ñu wàññi ciment bi wàññi ko bu baax a baax a baax a baax wàññi fer bi wàññi béton bi nit ñi même suñu mënul am kër sax ñu am fa ñu mën a dëkk du louer di fay prix bu raisonnable. projet bu ñeel njaboot gu nekk am dëkkuwaay mu nekk la nga xamante ne lu muy undu rek moo di ne képp kuy sénégalais nga am ab dëkkuwaay ak fépp fu mu ta nekk ci mim réew waaye li ni mel amaana du mës a sotti su fekkee ne njëgu jumtukaay yu ñeel wàllub tabax dañ ci nemmeeku ay yokkute yu dul jeex. jërëjëf soxna Mamou Diaby Gassama àdduna gépp di màggal tey ji bëccëg bi ñuy jagleel kon travail invisible fii ci Sénégal nag ñu bari umpale ko waaye terewul nag travail invisible moom bu ñu ko waxee rek xel ya fay dal dem ci sunu jigéen yi nga xam ñoo nekk ci kër yi Ndiaké Mbaye Mami Kanté reportage. tey jii juróom benn fan ci weeru avril di bés bi ñu jagleel travail invisible bés bi di lu sénégalais yi desee xam mooy bés bi ñu jagleel bépp jigéen bu taamu des ca kër ga. jigéen moom mooy yar mooy jubbanti moom jigéen daal moom moo yor kër parce que lu manqué mooy mottali da nga gis ko xam ne sax du joxe dërëm te bu ñuy fekk lépp mat boole yor say doom duñ mar duñu xiif duñu tilim duñu rafle bañ na ko ba doom yu bari koo ci wax du sañ a laaj baay yaay lay laaj parce que loolu lañ xam parce que jigéen ji mooy gën di jege njaboot gi parce que góor ñu bari dañuy dëddu seen kër dañuy daw seen kër duñ nangoo jël seen responsabilité ba mu mat parce que dañuy bëgg rek yow na añ bi ñor sa heure ba mu war a ñore na reer bi ñor sa heure bu mu war a ñore te li ngay joxe daanaka macha allah jigéen ñi daal ñooy def lépp instant yi daal jigéen ñi sonn nañ ñooy daw guddi ñooy daw bëccëg ñoo yore xale yi ñooy yar ñoo jubbanti ñoo xam ne nekk ci école yi ñoo xam ne école yi di fayit lépp ñoo koy lijjanti. ndaw si ñu fekk ca ñaari tali di ñu xamal ne penc mi joxuñu gëdd gi war soxna yi toog ci kër yi. gëdd bu war jox bu gëdd bu war moom du si am. kooku kay moom jigéen nga waaye xam nga ko boo toogee sa kër kay toog na góor ne li jigéen rek laay gérer loolu sax amatul sax loo koy jigéen kay toogatul rek naan doom yi laay toppatoo moom kay da ngay dem di toppatoo kër gi toppatoo doom yi moom kay stress rek ngay nekkee doo bëgg dara manqué da ngay bëgg kër gi rek la bëgg doom yi rek la. Suufi Njaay moom jàpp ne bu weesoo kër ga ak gone yi borom kër yi bu seen xel dalee soxna yi la. wax ne soxna yi ñoo yore àdduna yi parce que boo jógee suba teel jigéen rek ngay tase. ragal la ñu agressé ragal ñu la da ngay ñaan yàlla rek dem du ngay uti sa njaboot moom la ñuy wax jigéenu Sénégal yi wala jigéenu àdduna yëpp mun naa wax ne jigéen yi ñoo yor àdduna xalaatuñu dara seen jëkkër dañu doon wax ne jëkkër moo yore kër wante ñëpp a yore kër léegi jigéen ñi macha allah yàlla nañu yàlla jàppale. seen kër bés bu nekk lijjanti waañ bi kër gi teg ci di sàmm njaboot gi mooy dundin jigéen yooyu ñu jàppee femme au foyer looloo waral bés bi ñu jagleel ko yooyu soxna.